waaye ku jafe roy la ndax dëggoo xam-xamam bi nag fu mu ko mos a wax te maa ngi ko jàggee ci Cheikh Islam nit dana gëm nit ba buñ ne la yàlla la nga ne yàlla la war a tax waaye ci wàllu xam-xam yàllaa ko moom di ko joxe waaye jantam moom xam naa ne Cheikh Ibrahima comme bu jàngee nag ci Cheikh Ibrahima ku fa jàngee ba ne mën a ubbi laas yàlla koy bàyyi yàlla na ko yàlla fayal laaj Moustapha ñu koy jaaree jaboolam ko soxna Ami Tall leen koy jaaree dinañ ko ànd ak yéen nun ñu ko digalee insha allahu taala kon doomu soxna yi ma fi tudd yëpp am nañu tey jaaxle lool ndax am nañ mag waaye bana fi nag lu ko nit nawe muy jukko bay eñee ko muy bëlëre yàlla ko yàlla teeru ak yërmande bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf imam Alioune Dia au conseil teew na ci jotaay bi Serigne Mansour jiite Cheikh Tidiane jiite mi nga xam ne moo jiite imam yi ak ulama ci région Thiès itam teew si na ci jotaay bi ak imam yi jógee Thiaroye Yëmbal Jàmmalaay yëpp kenn desul yëpp teew nañu ah xanaa ñu jox ki nga xam ne moo fi représenté président de la république muy monsieur Antoine Abdoulaye Félix Diome mu yëkkati kàddu ci turu gouvernement bi ci turu président de la république su paree ñu jox kàddu gi ci Ahmad Tidiane Cissé mu sànni kàddu ñaan ñu jël koor bi dem Thiaroye incha allah ñu ngi gërëm nag monsieur le ministre bi di waaj a wax fu ñu yombalal la suñu liggéey yi comme ni ko Omar waxe Maxtaar waxe ko noonu mooy ministre boo xam ne foo ko wooyee jot ko moom nii bii rek ba mbir mi commencé ba tey ñu nekk ci organisation bi ak moom fu ñu ko wooyee téléphone bu dee guddi bu dee bëccëg bu ñu ne ko allo dana ñu wuy téléphone kon nit bu defee lu baax danga koy wax booleeg nag lépp lu ci war mu wax ak chef de l'état mu def Macky Sall ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant Moustapha Gueye ba mu feebaree ba tey mën nañu ne loxo ma ndax xaritam la léppam la daf koo rusoon ba du ko sax bu ko xool bu sigee xool Moustapha Gueye bu Moustapha sigee sax pour sëkkaat ñun xam nañ ci loolu ndax ànd nañoo moom lu bari ci moom kon président ñi ngi koy gërëm ñi ngi koy sant ci disposition yi mu jël ba li yombee nii tey ci ñun yombee nii ci famille di gërëm Amadou Xot moom itam ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant ndax directive yi nga xam ne joxoon nañ ko yëpp pour mu jëm ci famille bi dëkk ci guddi dafa dem dajeeg ñoom wax ak ñoom def ak ñoom moom it ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant kon bala ñoo guddal dañuy jox kàddu bi monsieur le ministre Félix Abdoulaye Diome ci turu président de la république mu sànni kàddu buñ paree ñu jox ki nga xam ne moo fi représenté xalif général te Niassène Léona Medina Baye di al imamul akbar di imamul aima ndax imam moo ko tudde woon mooy président d'honneur imam yi mu jël kàddu ñaanal mbooloo mi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Chers amis, chers parents, chers proches de notre regretté El Hadji Moustapha Gueye, nous sommes réunis aujourd'hui en cette douloureuse circonstance pour rendre un dernier hommage à cet illustre fils du Sénégal. Après avoir rendu grâce à Allah subhanahu wa ta'ala et prié sur son prophète et salut sur lui, je voudrais, au nom de son Excellence, Monsieur le Président de la République, Macky Sall, vous présenter mes sincères condoléances. Ces condoléances du peuple sénégalais sont adressées à la famille du défunt, à toute la Oumma islamique, mais aussi aux guides religieux de notre pays, ainsi qu'à l'association des imams oulémas du Sénégal. Le Sénégal a en effet perdu un digne fils,
un homme d'une dimension religieuse exceptionnelle, pétri de qualité. Imam Moustapha Gueye était d'abord et avant tout un pur produit des Dara. C'était avec un grand érudit, il était un grand érudit et disciple de Cheikh al-Islam, Cheikh Ibrahim Niass. Il avait fini de cerner toutes les composantes de la science islamique et était un pur connaisseur du Coran et de la Sunna. Il maîtrisait aussi parfaitement la langue arabe et était un de ses plus fervents défenseurs. Imam Moustapha Gueye était aussi un grand éducateur spirituel qui, au-delà de diriger la prière à la mosquée de Thiaroye dont il était l'imam, mettait sa connaissance à la disposition des populations dans un langage clair et accessible. Il a su brillamment utiliser les médias que sont la télé et la radio pour pouvoir toucher un grand nombre de musulmans et les aider à mieux connaître leur religion. Mais son engagement n'était pas que religieux. En effet, tout au long de sa vie, il a su être un conseiller avisé auprès des chefs de l'État qui ont dirigé notre pays depuis l'indépendance jusqu'au président de la République, Macky Sall, avec lequel il entretenait d'excellentes relations. C'est toujours dans cette dynamique qu'il a également créé l'association des imams et oulémas du Sénégal. Il fut aussi secrétaire général des étudiants et enseignants arabes au Sénégal, chef des prêcheurs à la RTS, grand cadi au tribunal de Pikine et délégué général au lieu saint de l'islam pendant plusieurs années. En résumé, Imam Moustapha Gueye était un musulman et un croyant exemplaire, un prêcheur hors pair et un homme de vertu, nanti de hautes valeurs culturelles et de qualités humaines remarquables. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala, le tout miséricordieux, pour qu'il l'accueille en son paradis éternel, en compagnie des saints et des bienheureux. Que la paix et la miséricorde également soient accordées à sa famille éplorée et à ses proches amis. mbokk yi maa ngi ñëw tey fii ànd ak le secrétaire général, le ministre secrétaire général de la présidence de la République, Oumar Samba Ba, ànd ak le ministre conseiller Abdoulaye Badji, ànd tamit ak ñi nga xamante ni ñooy autorité administrative yi nekk ci biir région bi, fekk fii ay honorable député, fekk fii ay hauts conseillers ngir teewal son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, waaye teewal tamit premier ministre Amadou Ba ak mbooleem membre gouvernement bi. Fekk nañ fii suñu xarit suñu naataango suñu frère le ministre Amadou Ba di nuyu bu baax ak di ziar imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak mbooleem nitu diine ak kilifa ñi nga xamante ni fekk nañ leen ci jotaay wax ci imam Moustapha Gueye, El Hadji Moustapha Gueye dina yomb ndaxte foo lamb ci moom valeur la, foo lamb ci moom yiw la. du yomb ndax boo ko tàmbalee doo xam kenn ngay yeggale, waaye bu doon tënk dañuy wax ni imam Moustapha Gueye nitu daara la ndax doomu soxna la, bokk ci ñaari néeg yu ràññeeku diggante Jolof ak Fuuta. fi ñuy jaarale doomi soxna yëpp ñu jaarale ko fa mu jàng alxuraanul karim ba wattu ko soobu ci sàkku xam-xam ba teg ci bu bëree bëri di ko jàngale tamit, waaye nitu diine la ndaxte dundam képp jox na ko yàlla suñu borom di dimbali doomu aadama yi ngir ñu gën a xam seen diine, waaye yamul ci doon nitu daara ak nitu diine, dafa nekkoon nit koo xamante ni tamit dafa engagé woon pour société bi, engagé wu pour la nation. kon loolu moo waraloon ñi nga xamante ni ñoo jàng làkku arab ku ne xam na taxaw bi leen taxaw. C'était un grand défenseur des pratiquants de la langue arabe.
bokk na tamit ci li nga xamante ni mën nañ ko wax mu doon lu ràññiku ci moom mooy bu servir état bi la diggante le président Senghor ba tey ci le président Macky Sall képp ku fi mos a doon jiitu réew nekk na ci sa wet ngir jàppale la ci sa liggéey ba li nga xamante ni yaa ngi koy seen jëmale ko ci askan wi nga mën ko tee am lu kawe sa njort ba lépp mucc ay waaye li nga xamante ni foofu la ñuy daaneele suñu kaddu mooy nit la koo xamante ni nit valeur la woon nit la koo xamante ni jullit àqan la woon te li mu jàngoon daf ko doon jëfe ba tax na am na loo xamante ni dinaa ko ci seet bi ngir gën koo ràññetle mooy nit la koo xamante ni nit ku àndoon ak humilité la ndaxte ñaare dañuy faral di reprocher wala di wax ni ñi nga xam ne dañu bëri xam-xam dañuy naagu ci seen xam-xam waaye li muy am xam-xam kenn mësta dégg mu wax te daaneelul ci yàlla rek a xam loolu nag leçon bu rëy a rëy la boo xamante ni ku nekk ci ñun war na koo bàyyi xel ñu ngi ñaan yàlla mu xaare ko àjjana bàyyi teg loxoom ci njaboot bi mu fi bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf monsieur le ministre jërëjëf monsieur le ministre kàddu gi voilà kàddu gi bala ñoo jox imam ratib di Serigne Ahmed Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mu wax ci tudd xaddiw xalif général Medina Baye kilifa yi dañu wax ne nañu jox ki nga xam ne moo fi représenté Touba di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Gueye imam mu ñëw wax ci turu xalif général di Mouride Cheikh Awa Balla Gueye ñu kër goo xam ne Cheikh Gueye imam dañ koy jox kàddu bi mu wax ci turu xalif général des Mourides ndax gis nañ ne moom mii kat kenn la ci diine kenn la ci Masaalikul Jinaan waaye kenn la ci Sénégal kenn la ci daawat islamiya kon nañ ko jox kàddu mu wax ci turu xalif général des Mourides bu neexee yàlla sëñ Mouhamadou Moustapha bu pare ñu jox mu ne kenn la ci Alaaji Moustapha Gueye comme Baye Ousmane ni ko bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi al-sahbi wal jah باسم المريدية ولكن باسم الصداقة الإسلامية لأن سيدنا المصطفى كان صديقي ورفيقي في البعثة السنغالية jamono bi mu yoree ak yi nu ànd ci li nu gën a mën a seede ci moom seede yi yëpp li ngeen wax dëgg la waaye am na benn bu des nit ku bëggoon ñi mu doon àndal di liggéey ay ko tabe woon ku daan yëkkati alalam te xeeb li ñuy fay gaa yi di leen tool waaye ku xamoon nit ñi rek sëñ Ousmane du ma bàyyi jamono fu aji masa jeex lu jóge mun a day wax ni yéen mag ñi tànn leen avion bu leen neex ngeen ñibbi waaye daawul léegi waaye nag ñi ko xam-xam la boo xam ne dafa bëggoon xam-xam ak ku xam-xam xam-xame Cheikh Moustapha Koudou bi nu mujjee daje noo ngi daje ci aéroport wu Washington di ko sëñ bi waxee léegi mu yore benn toog mu dikk toog mu yërëm ko lool te wuti kat dina demee bay embarqué ma ni ko seet ana say bagage pour ma yoroon ko mu ni ma topp ji rek mooy toog ma xam jàmbaar jooja ak li mu daan gàddu bu demee ba benn dopp lay def muy bagage ma xam ni ñun ñëpp jeex man nag amoon naa cër ci moom ndax daf maa wóolu yore naa affaire révisé bu ma masaa indi papier même bu dee ci mbedd mi dañuy sëgg rek ci ñekk ma wax mu ni ma xam naa ni da nga jënd rek boobu seete du ma ko xattiwu kon yal na ko yàlla taxaw yàlla ko àjjana maa ngi koy jaare si Moustapha Ndaw Serigne Sarr ak mboolem ñi daan àndal te ñu yaatu loolu bëgg ko lool di
ko liggéeyee guddi ak bëccëg loolu duñ ko fàtte mukk xam nañ daal nitu Sénégal la woon borom xam-xam la woon te it ku yaatu woon xam-xam la waaye itam ku dugale ñëpp ci biiram la dana ko yàlla xare àjjana te wut njaboot sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. jërëjëf imam xanaa bala ñu jox imam rajo di représentant xalif bi kàddu rek monsieur le ministre dañuy gërëm maam Thierno Dieng li nga xam ne mooy directeur hôpital bi moom itam bi ñu fi ñëwee jël la disposition yëpp jaarale ci colonel Abdoulaye Ndiaye mu recevoir nu boole nag moom mu recevoir nu bureau am bi ñu xëy see tey fekk nañu lépp ñu defar lépp it nag dañ ko tegoon ci loxo Masor Oumar Ndofène Dieng moom moo nekk nit suñu ginnaaw yombalal nu liggéey bi yëpp ba lépp dañu fekk mu teew kon ñoom itam ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant kon Omar dafa am lu mu bëgg a jottali rek loolu a jox nag imam. Notre Dieu, le poste vacant du président des imams ulémas du Sénégal sera assuré par le secrétariat général jusqu'au prochain congrès national. Suivant les textes de clause de décès de tous les vice-présidents, comme le stimule les textes de l'association des imams ulémas du Sénégal, le secrétariat général assurera son intérim jusqu'au prochain congrès national. Inch'Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. dañu ne comme El Hadj Moustapha Dièye mi nga xam ne mooy yoroon bokku ilimaan yi ak ulémaa yi nekkoon borom bureau bi génn na àddina te ñi toppoon ci moom di vice président yi doon ay mag yàlla def na ñoom ñëpp génn nañu àddina bu ñu santoon nag mooy ñu continuer te loolu comme ni ko texte yi waxee secrétariat général bi mooy assurer intérim bi ba keroog ñu egg ci congrès national bi ñu falaat yeneen président des imams ulémas du Sénégal incha allah salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Omar secrétaire général kon dafa am benn mbokkam mu yóbbante nuyoo ne yaram wu diis moo tax ñëwul ñu di ko wax Mbaye Badiane ñoo doon ànd ci lépp waaye nee na xolam ak léppam ñëw na fi tey ndax fu imam mosa tànn rek nee na dem na moo tax mu yebal délégation ñu ñëw toog fii ci suñu ginnaaw ñu ne ñu ngi sàkku ñu ñaanal kon ñu jox kàddu gi nag sëriñ bi nga xam ne moo fi représenté sunu waajur Cheikh Mahi Niass di imam ratib alhaaji Cheikh Ahmed Tidiane Cissé nekkoon kenn ci Moustapha Gueye nga xam ne seet ka def lu bari ba muy jàng ba ni mu xam ne ñu nekk Dakar mën nañu ne kii bëgg a wax nii ku imam bëggoon la ku bëggoon imam la nun ñii di ay doomu imam day recevoir nañu tefes bu mu jot li nga xam ne mooy teraangaam mu ñëw bu ñëwee mu ne sama imam bi moo ma yóbbu nangam yàlla yàlla guddal fanam te yàlla wéral ko martaba bi gën a yokk imam yàlla yàlla guddal sa fan kon dañ lay jox kàddu gi soo paree rek ñaanal ñu tas jotaay bi dem nag fa nga xam ne mooy caaro yi fa lañ koy jullee incha allah dugg ci oto yi war koo jébbali boromam see do seddee ca Matam kon imam kàddu gi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alwahid alahad alfarad samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin man khutiba bi qawlihi tabaraka wa taala wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ما انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الشاكرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp kenn ku nekk sa jur ak sa jënd bopp
di leen jox yóbbante boo xam ne mu ngi jógee ci xalifa général Medina Baye Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass ñu ebal ñu ne ñu ñëw fii teewal ko fi ndax moom ci boppam mu bëggoon a teew waaye yaramam dafa sudaate moo tax mu teewloo ñu fekk ñu itam am nañ ko yéene pour teew jëm moom lay àndat li muy def ko moom lay àndat def ko ñun ñooñu ñoo ànd ak ñi ñu àndal sëñ Aliou Diallo nga xam ne mooy gilaali jumaa ji foofu ak sëñ Aliou Niass tamit xalifa Alhamdulillah ak rakam Baye Laaji Niass ak Abdoulaye Cissé ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nañ jógee Medina Baye lii ñu tegtale lépp mooy ne Moustapha kenn la ci Medina Baye te am na tegtal bu gën a rëy loolu mooy ne taawam Cheikh Ibrahima Niass taawam boobu res na ci moom fukki at kon nag bu ñu waxee ne Moustapha Cheikh Ibrahima ko yar moo ko jàngal mu benn wante la ci loolu teraanga la moo xam ne yàlla moo ko defal te xam-xam itam am na foo koy jëlee dana jëriñ am na foo koy jëlee nag xam-xam bu barkeel nag xam-xam bu jëriñ bi nag Moustapha xam-xamam waxuma Sénégal waaye jëriñ na ci àll bi lépp kon war nañoo xam ne fa mu ko jëlee foofu dara moo laa ne Cheikh Ibrahima Niass ko liggéey xam-xamam man de ànd nañ tukki ànd nañ ci biir réew bi fii ànd nañ dem aji ànd nañ dem Indonésie am ñaar fukki fan ak benn waxtaan bu ne waxtaan nañ ko man moom mën naa ko seede xam naa ne nit ku baax la borom xam-xam la liggéeyal islam la ci biir ak ci biti liggéeyal réewam la ci biir ak ci biti képp ku baax da nga dëppoo moom koo gis dëppoo ak Moustapha rek mooy am na njubadi bu nekk ci yow te Moustapha du dox ànd ak njubadi yàlla boo ko bind boo xam ne du dox ànd ak njubadi man xam naa ku jub nag nekk ci lu wër da nga mën a ànd ak moom muy zahir muy baatin lu mu ci mën di doon rek da nga mën a ànd ak moom ndax yàlla moo ko baaxal xalifa bi nag muy Cheikh Mouhamadou Mahi xam na loolu ci moom ndax moom bokk na jàng nga moom ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bokk na itam jàng nga moom bi ci réew ci Maroc xam na ko bu baax a baax a baax xam boo xam ne bu teewoon fii tey dana wax ci moom ay kéemtaan yoo xam ne ñun fekkewuñ ko waaye nag ñun tam loolu mu wax loolu mu xam ci moom lépp ñun mën nañ koo fekkee ñun gërëm la yal na ko yàlla gërëm demee yàlla nekk dëkk loolu yëpp ni ci li yéen a gën a kawe donc ñu fi bàyyi itam yàlla na mbootam des ak ñoom yàlla xam-xamam des ak ñoom yàlla njubam des ak ñoom te yàlla leen yàlla may sax lu ëpp li mu ko may waaye mu ne jamono ngi boo xam ne ku yàlla dimbale nga am may boo xam ne sa baay amu ko waaye bu mu tax nga foog ne yaa ngi sa baay ak sa barke nga ko am moo tax di ñaanal yàlla leen yàlla may googu waaye ñu xam ne ci moom la tëbboo ci moom la jógee yàlla bu fekk benn fitna ci kanamam yàlla bu ko bàyyi ci kanamam lépp loo xam ne ay na woon na ko ci diine ci réew mi ci njabootam yàlla na ko ci yàlla wut defal ko li dajee ci moom ci xam-xam itam yàlla na ko yàlla tasaare ci ay doomam yëpp ak ngir tam lépp laa yóbbante ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jébbal yàlla jaamam moo ko yoon moo ko jël li mu jël moo ko moom li fi des moo ko moom ñu ngi wax ne li yonent bi daan wax rek yal nañu yàlla yor suñu musiba yal nañu yàlla utalal ñu gën li ñàkk yal nañu yàlla uuti ci moom yal na ko yàlla uuti ci ñun barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ñaanal ñu lépp nag conseil président Macky Sall nii mooy defam bu njëkk Moustapha bu baax a baax koy ñaanal ak ñaanal defoon ay jéego yëpp teew na ci réew mi yëpp yàlla def
ngeen avancé bu fekkee mënu leen dem. daa ñu taxaw na da ngeen di teel tuuti ñuy génn. nga ci ginnaaw bu ñu jafe ñu mën a sotti. Samba nii la taxawee mu ngi nii. waaw Mor. Samba fan la taxawee. nañ dem koo taxawee koo ne. yaa ngi départ di ñëw. oto bu xonk ban. bii laa xamul de oto bu xonk koy def. waaw ñoo ànd waaw. bu nekk ambulance. bu nekk nee bu xonk. non non du bu xonk. am na bëri bu nekk nee bu xonk. non non du boobu. non laajte ndax côté bi ñu duggee la wala. ndax côté bi ñu duggee. ana bu nekk nii xonk. waaw waaw waaw. bu xonk bu nekk non non du oto bu xonk. fa nekk waaw d'accord. chef. kay fan la. fii aljanna lay jëm. waa ji nga xool. Assane Diouf mi ngi naan Samba fu mu taxaw laa xam. ci ginnaaw oto bu xonk bi. mu nekk ci ginnaaw oto bu xonk bi. mais ñii nii lay jaar. ak livreur yi yëpp dañ leen di filmer ah.